leen nuyu baax di leen dalaat fii actuellement may wax ak yéen ñu ngi fii ko ñu Arafat ça se voit que lii affaire plein la sànq ñu ngi jógee terrain entente ñu seen feu de joie am ay supporters Arafat yi fa ñëw pour waxtaan ak ñoom actuellement ñu ngi fii nii biir Arafat ñu seen feu de joie ñoom tamit dañoo ñëw pour waxtaan ak ñoom pour mën a def interview affaire fair play xam naa dañu ñàkk dañu ñëw introduire quelques supporters Arafat ak waa supporters entente ak seen dirigeants yi ñu xool fii si KM TV. ku nekk jël kenn dañuy salsa ku nekk jël kenn dañuy salsa ay cawula ba wula jege ma sama nana jege ma sama nana jege ma sama nana jege ma sama nana na ku nekk jël kenn dañuy salsa ku nekk jël kenn dañuy salsa ay ma wula ay ma jege la ma wula salsa linawe salsa salsa linawe salsa ele de salsa linawe salsa linawe salsa kurafanta bay mata joje yayu xulle de kurafanta bay mata joje yayu xulle dafa def bedelo xel bi dem ci xal nañu nappalante ku ne ko nga dee da jox ko sa weer muy taw bi fatal ma foofu ma ne fuum da musique bi yow comme ni ñu ko waxee suñu njëlbeen mi rek ñu ngi ne actuellement fii Arafat sànq ñu ngi jógee entente tey ñu ngi Arafat fu mu nekk nii dajale ay dirigeant wu Arafat ak dirigeant wu ak benn dirigeant wu entente ñu talal micro bi rek comme waa Arafat dinañ fekk ñoom ñu dalal waa entente sëñ ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi nga présenté wu. waaw maa leen ziar di leen nuyu bu baax a baax man la président ASC Arafat maa ngi tudd Souleymane waaw kontaan naa si lii man boo mujjee déglu sama interview bu ma mujjee def sax loolu laa doon wax ma ne man pare naa man Jules ASC Arafat bu ko yàlla mayee ndam ba njël coupe bi sa ëllëg suñu dem entente seeti leen. mais président yow nga teel avancé les choses yow waxuñ sax nga commencé développé kon yow am nga yàqin ni yow coupe bi yaa koy jël suba dimanche. non loolu moom yàlla mooy maye ndam dañ koy teg ci loxoom di ko ñaan rek yàlla ñu ci yàlla may ndam bu dee lu gën su ñun la yàlla ñu ci yàlla may ndam man moom lu ma bëgg mooy équipe bu jël coupe bi si ëllëg si nga ses sa morom ndax fii daa jege ndax initiative bi ngeen def nii dafa rafet trop ndax ñaari équipe yi lépp benn nañ tey adjoint coach bi fii la joué cadet Serigne Mbacke fii la joué senior kon ñu ne ñoom xamante nañ bu baax ñoom balaa ñuy am équipe ñun lañ doon supporter. mais man maa bëggoon avant ñu dugg foofu noonu parce que foofu noonu benn domaine la nag ngeen dundee yéen instant final bi après presque 19 ans ou voire 20 ans egsi leen fi ngeen egsi lan ngeen dundee loolu. lan mooy non métti la ndax. il paraît que depuis 2004 ba léegi ngeen gëj a egsi fii nii. depuis 2004 ba léegi yegsi wuñu fii man 2007 laa tuux si fii mosuma fekkee fi ñu demee final moo tax bu ñu demee nii final damay toog ma ne ndax final nii la mel man gëm naa ne ñun ASC Arafat dootuñu ko gëj final ndax lu ñu mos si 15 jours yi préparation final bi lu ñu si mos si mbégte àdduna si mbégte ñu gëm nañ final bi dootuñ si gëj waaw dootuñ si gëj waaw. léegi comme ni nga si gëj équipe bi ngeen dajal équipe bu ndaw la équipe bu bon mën nañu wax équipe bu ndaw la parce que ren la door a affilié wu loolu c'est pas évident yombul équipe bu ndaw équipe door a première année mu affilié wu def final est-ce que amul ci tànge si yéen équipe boobu noonu bu première année mu final non équipe boobu daf ko mérito ndax équipe boobu même ren su naree bu bokkee ren équipe boobu amul ay joueurs yoo xam ne ren lañu doog a joué nawetaan équipe bu yàgg dund nawetaan la sa nawetaan léegi dafa nekk loo xam ne te ñu fa dëkk ñëpp gérer équipe yi yàgg nañ yor ay équipe même bu dul entente yàgg nañ gérer équipe feneen loolu moo tax ñooñu doo leen jàppee équipe bu bees tey entente finalam bii nekkul surprise entente ba léegi amul benn défaite si compétition bi yëpp amul défaite parcours bu rafet la def loolu moo tax ma ne parcours demam final bi du surprise waaw du surprise man moom jàppee moo ko équipe bu ndaw final la 50-50 la man loolu laa ko jàppee kenn ëppul doole sa morom lépp si terrain bi lay xewee nag waaw. avant loolu léegi nag préparation bi nan ngeen préparé seen mobilisation bi ba xam est-ce que dañuy xaar Arafat feesal stade bi parce que tamit quoi qu'on puisse dire final fête la
naka ngeen préparé si mobilisation ak propagande waaw lenn moom maa ngi koy wax Arafat petit quartier le grand cœur sa koñ bu ñu nekk nii bu dimanche ngay xam ne Arafat ndax ñun nag ren amuñu chance de benn yoon dimanche Arafat masam yëpp ay mercredi. mais il paraît que c'est vice versa parce que en tant que ñoom nee na mosuñu football dimanche te lañ door a football dimanche bi kon promesse am na si fête bi. voilà moo taxit nag incha allah le 21 lañu ne ñëpp dinañ ne Arafat xam entente moom macha allah équipe bu am mobilisation nag premier anam la 4 unités yëpp ñu ngi génn di ñëw bu dimanche lu ñu ëppalee Arafat dara si côté supporter ndax ñun xam nañ loolu suñu koñ yi woo nañ ñëpp mag góor jigéen ndaw ñëpp incha allah dinañ ñëw si final bi. léegi ñëw si dernier kii côté violence ñëpp xam nañ bu ñu ci waxee nawetaan wax violence ak xam nañ loolu léegi lan ngeen waxtaan ak seen booy parce que est-ce que pare ngeen jël ay dispositifs yoo xam ne ngeen encadré booy ba tey surtout que avant match parce que événement avant la pendant et après pour sécurité bi loolu leen préparé ci loolu. donc côté boobu moom sama xel daf si dal parce que ñun Arafat lu mu tuxusee fii ba léegi mosuma seetaan Arafat fu mu xeexee stade kon man loolu sama xel dal na si ñoo ngi waxtaan ak booy boobu ba léegi di dem koñ par koñ di leen wax li diggante bi sorantewul tali moo ñu dox suñu diggante waaw nañu def fubal lu am ñu xam ne looloo am ku gagné def félicité sa morom ñun loolu lañ taxawee ñun moom ay say Arafat instant yi loolu la ñu taxawee lu mënta am incha allah bu ñu yàlla mayee ndam dañ koy sant bu baax bu ñu yàlla mayul ndam dañ koy sant bu baax te dinañ même bu entente amee ndam dinañ dem ba biir entente félicité leen ñoom ñu andi coupe fii ñu dalal leen bu baax ñu pare nañ loolu. kon xaaral ñu jël sa naataango koo xam ne moom moo fi teewal waa entente nekk dirigeant entente Abdou Aziz ñu ngi lay dalal bu baax. waaw ça va maa ngi nuyu bu baax a baax nuyu waa KMTV bu baax a baax. comme ni nga ko gisee rek ñu ngi jugal sànq entente sànq ñu Arafat seen wàccaay lan la ñu préparé xaar seen wàccaayu dimanche bi. waaw bon comme ni ñu ko xamee ñun ñëpp final fête la quoi donc ñun dañoo am nañ objectif mooy ñëw jouer nawetaan egg final donc ñun pour instant taxawaay fête lañu taxawee fu mu toll nii quoi voilà ok. waaw léegi taxawaay fête bi yan dispositif ngeen jël parce que ku wax final wax nawetaan wax violence comme ni nga ko posé sa naataango bi la ngeen préparé pour non à la violence quoi. waaw non xam nga lii rek acte bu nice la waa entente def feu de joie waa Arafat ñëw fekkee ko waa Arafat def feu de joie waa entente ñëw fekkee ko donc lii yëpp day wane ni ñaari koñ yi benn la quoi violence góoma dina si am parce que ñaari koñ yi benn la parce que comme ça waay nu mu ko waxee ñaari koñ yi benn tali moo leen séparé foo dem da ngay gis ay boy yi dëkk Arafat yi fréquenté entente ay boy dëkk entente di fréquenté ASC di fréquenté Arafat man maa ngi dama ñëw kii sama jalbaat la Arafat la dëkk yaa maa ngi yaayam ñoo bokk ndey ak baay ma ñëw fekk fi Arafat la dëkk donc pour dire rek ñaari koñ yi benn la quoi donc dañuy def ni pour naay sax mais ñu xam nañ violence du si am quoi incha allah. mais violence du si am xam nga loolu si ay wax la est-ce que am ngeen ay dispositifs yoo xam ne jël ngeen ko pour encadrer booy ba tey sotti parce que vu que ñaari koñ benn koñ ma leen séparé te yéen a bokk chemin bi ngeen dem yëpp mbaaw ngeen footballé yéen a bokk yoon bi ngeen demee ak retour bi est-ce que dispositif yooyu am ngeen est-ce que ñaari équipe bi toog nañ en tant que supporter ji ngeen waxtaan ngeen xool ngeen waxtaan non loolu ñun def nañ ko ak waa zone toog nañ ak waa zone waxtaan ku nekk am itinéraire bi ngay jaar ñun tamit suñu biir ñuy waxtaan ak suñu ay supporters comité supporters yi nañ jël seen dispositif xool grand yi nekk si biir nu ñuy encadré booy avant match bi pendant match bi ak après match bi lépp ñu encadré booy bu match bi jeexee ñu ànd ñibbi si jàmm dem si jàmm bu yàlla defee ñu gagné tamit parce que bu match bi jeexee si des fois yenn affaire si lay am mais ak lu si mënta demee rek match bi quel que soit alpha lu may gars rek 90 minutes la sport la day par la force day am ku gagné am ku ñàkk di ñaan yàlla may ñu dem mais ak nu mu mënta demee ñu jël suñu ay dispositif pour encadrer suñu ay supporters pour génn si jàmm ñibbi si jàmm. la ngeen préparé pour mobilisation parce que waa Arafat nee nañ bu keroog boo leen yéexee yéen wala am foo toog parce que danañ duy stade bi loolu la ngeen indi loolu sur tontu quoi. Arafat nee naa la ñoom nañ fexe 11h fekk na stade ndax man 10h laay génn su ma génnee 10h ñoom ñu ngi xaj stade. waaw Gilles wax jooju loo ci mën a tontu. waaw mais man lu ma koy wax lenn la rek mais nee naa ko le 21 ñun lépp lu ñuy andi stade surprise la lenn moom xam naa ko boo la yéexee ñëw doo leen toog. yéen a koy jëlee non ñoom nañ fexe ndéykee stade loolu conseil bi leen jox la quoi ndax man stade laay añee. non ñun xam nañ ñoom équipe bu mobilisation nañ kon ñun loolu foog ñu bàyyi ko xel préparé ko jéem a def tout nit ñi dem bonne volonté yaa ngay def grand yi dëkk si koñ ñu ngay def ku nekk di jënd andi ay car pour ñëpp mën a dem waaw loolu tam maa ngi koy saluer bu baax suñu bonne volonté yi dëkk biir Arafat ñu ngi siy jàpp bu baax a baax pour ndaw yi ñëpp dem kon dimanche la ndam bi Kër Massar lay yem du génn Kër Massar fête la quoi na rafet rek man loolu laay wax.
surtout loolu lu ma ko waxee rek ndam mi demul fenn Kër Massar lay yam gis nga ambiance bi am ñu ngi nii ñu gis suñu ginnaaw ni président supporteru Entente mu ngi door egsi nii xëy na dañ koy woo rek invité ko mu ñëw pour mu am ay kaddu yu mu sànni président commission sportive bu Arafat ki sama ndijoor mooy bu Entente comme ni nga ko defee woon sànq rek ñi bàyyi rek lu ñu wax rek Arafat dalal président supporteru ASC Entente. waaw salaamaaleykum waa KM TV comme niñ fa ñëwoon léegi ngeen dalal ñu ci jàmm ak salaam ñun loolu lañ ci wut quoi mais tamit balaa dara ñu ngi sant grand Ziz ndax lii lépp moom la ndax moom doxul dara lu dul ci fair play quoi di dalal tamit suñu naataangoo yi quoi suñu dëkkandoo yi waa Entente di xamal ne supporters yi final benn takkusaan la quoi waaw bu jàllee ñun ñooy toog waxtaanaat suñu biir yaa ma gën a xam kon dara warul ñaawoo suñu diggante dëgg la tamit njaboot di nga ko yor doo mën a maîtriser ñëpp quoi mais ñun lépp suñu ak lépp luñ ci mën a waslu dañ ko def ba ñu dem ci jàmm ñibbisi ci jàmm incha allah. macha allah président supporteru ASC Entente comme ni ko sa naataangoo waxee rek lan nga ciy wax si affaire mobilisation bi ak affaire sécurité si affaire supporter. moom instant bi rek fi mu taxaw nii daf maa neex ndax kii mu takk dañoo bokk kii quoi moo lay wane ne affaire bi benn la xam nga rek man Arafat laa dëkk moom laa leen di wax man Kër Massar laay teewal quoi ñi topp yëpp samay rakk lañ samay doom moom borom baax la te initiative bi bu rafet la quoi loolu lañ ci bëgg supporters yi xam ne kaf la forêt victoire bi génnul Kër Massar que le meilleur gagne muy Arafat ak Entente ak yëg dëgg ndam li Kër Massar lay des suñuy rakk suñuy doom ñooy jongante ñun mag ñi dañ leen woon bon exemple ñun loolu lañ ci soxla kaf ree que le meilleur gagne te yàlla ngeen ñu bàyyi na ñu jël ko quoi ñun waa Entente loolu lañ leen di ñaan yéen waa Arafat déwén ngeen jël ko incha allah ci kàttanu yàlla. question bu ma ko posé sànq laa ngay posé est-ce que yéen en réalité jël ngeen dispositif boo xam ne dañ soxla ko sécurité ba pare soxla ko coono am. sant yàlla xam nga nag sécurité buum yi seen bopp sax ñoom mënuñu laa assurer 100% ne ñoom sécurité bi dina mat waaye dinañ def comme tulaay kàttan comme ni ñu ko doon defee di dem di ñëw ba suñuy rak jàmm ak salaam ak ñeneen ñëpp côté bopp dañuy ñaan yàlla non violence ki sol daal sango ba seet dem seetaani noonu lañ ñaan nga ñibsee ci jaamu te loolu lañ ci am yaakaar na dina am incha allah. léegi côté mobilisation parce que ñoom ñu ne boo leen yéexee boo leen ñëw ndekki foofu stade day fees. mobilisation ñoom wax jooju rek lañ ci am duñ ko jëf déggoo li ma la wax jooju rek lañ ci am bu ñu yéexee duñ dugal ñun ay preuve la ñuy wane Entente jógu Entente dëkk la ñoom xam nañ loolu quoi zone macha allah suñ premier année la waaye xam nañ ne Entente dëkk la quoi kon am na yoo xam ne ñu duñ ci wax dañuy ñaan yàlla ba jour ba daal yàlla may ñu benn mobilisation bu tàkk. ñaata bis ngeen jël wala ñaata njëkk ngeen jël. waaw non déggoo li ma la wax ñun suñu marché de pour ret dañuy yóbbu kaar yoo xam ne Kër Massar bu dee Kër Massar ba tey musul am ci nawetaan départ kon rawatina final dañ koy sant yàlla moom laa leen wax 20 car mën nañ ko séntu 40 car mën nañ ko séntu Entente la dëkk la bokkul ak ay gox sant yàlla nag ñoom ñu ngi leen di ñaan yàlla ñu mobiliser dañoo bëgg stade bi fees ñu gis zone 6-5 lu musul am Kër Massar loolu lañ leen di ñaan nañ mobiliser am na Arafat te mu ngi fi na gaa yi génn mag ndaw gone ñu jàppale suñu rakk yi ñu dem football final bu neex loolu lañ ci soxla. waaw léegi yow dernier mot boo xam ne pour tëj affaire lan nga mun a lancer dernier mot rek. waaw dernier mot mooy ci cadre violence ba tey nañu xam ne Kër Massar Entente ak Arafat benn tali leen séparé quoi te boo xoolee waaxum gëlëm xajul ci pandre tey mën nga dox ba ci yàgg dugg Entente doo xam ne yaa ngi Entente tamit dañuy dox ba dugg Arafat da ngay dem ba ci peinture bi dañuy dem ba jaawale koñ yi kon yaakaar naa ne boole kii nañu ba pare quoi ay famille lañ kon comme lu ma doon waxee rek supporters yi ñoom laay waxal heure de départ bi joxe nañ ko mais li laay war a suuli nañ dem ci njëkk ak teranga dox ndànk wax ndànk bu ñu demee nag que le meilleur gagne quoi ku gagné ñu àndandoo ñibbisi que ce soit Entente ñu dem fekk ji leen feetandoo ko suñu biir bu nekkee Arafat la tamit kazalika man loolu laa ëpp lu may kii quoi di sensibiliser waat yeneen jeunes yi mooy loolu ci fair play rek mooy loolu. ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow si dernier waaw comme ni mu ko waxee rek nañ ko def ci fair play quoi dem football ci jaamu ñëw ñu naal pour man ñaax bi yëpp nañ ñaax xale yi ñun mag ñi ñu bu dee ñun ak ñu de amul problème nañu jéem a mobiliser xale yi am luñ def ci ñoom am luñ leen woon tamit su ko defee mu nekk exemple boo xam ne day répété wu muy nice quoi man loolu laa am pour encourager leen di leen ñaanal nag ñu am jaamu ba jour ba ñu ñàkk jaamu ma jël ndam li. macha allah comme ni ngeen ko déggee rek gis ngeen jóge nañu Entente ñu nañu Arafat wax ji rafet na am nañ contentement ba parce que non violence la ñuy daw supporter dañuy waxee président supporter di wax la parce que lii yombul quoi c'est pas évident ñaari équipe yi football final équipe bi déplacé wu ñëw fii te coow amul équipe bi déplacé ñëw fii coow amul kon ñu ngi contenté bu baax macha allah
xam naa du ñàkk jour ji di ngeen gis yeneen image yoo xam ne macha allah fii si KM TV nañ ko xaar merci beaucoup.